94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaare mboolem kuy topp fal 94 Walf Sénégal chaîne analyse chronique yi nga xam da ngeen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal na leen siyaar na leen woy leen di topp fal 94 Walf Sénégal Njaga Njaay yi de duy nañ ko fees dell moom si sarse ña nga jëm stade ba ngir seetaan lii di coupe Sénégal bi xam naa ne damay ragal bu tàngee ba tàng ñu naan Sonko de ndax bu tàngee ba tàng duñ wax Sonko waaw xam naa ne daal mi ngi noonu moom daal mi ngi noonu xale yaa ngi noonu jëm stade voilà coupe Sénégal bi nag yaakaar naa ne moom dina neex ndax jaraaf moom équipe bu mag la te équipe bu capital la waaw muy seen final bi waaw waaye daal ragal naa ne xale yii duy nañ Njaga Njaay ban fees dana moom supporters yi waaw su ma demee la damay ragal waaw match bu tàngee ñu naan Sonko moo tax daal chaque jour bis bu yàlla sàkk rek dañuy wax ne maanaam kenn ku nekk nañ ko jox àqam ak yàlla fam rek voilà parce que lii problème bi fi mu toll nii tëj nañ ko ci kaso bi mi ngi hôpital mais teewul ba léegi nit ñaa ngi koy tudd saa su nekk tas nañ partem def nañ lépp loolu taxul ba tey nit ñi bàyyi ko kan ni nit ñi naan waaw maanaam Pastef état d'esprit la te yaakaar naa ne Sonko dafa des ci xol yi nekk ci xel yi loolu mooy dëgg ndax boo xoolee stade yi léegi fa la ko booyi kal bu match bi tàngee daal Sonko rek ngay dégg voilà dañu ne ba fàtte ne sax seen équipe bi leen fi indi ñu war a supporter équipe bi ñu supporter waaw mi ngi noonu xam naa ne daal kon daal Sénégal daal mu ngi noonu rek nañ bokk ndey bokk bàyyi di xàccandoo di dóorandoo ñu doon benn lii mooy yóbbu Sénégal ci kanam mais parloo xiiroo ŋaayoo fii jëmul fenn lii doomu fii doomu la ñuy mujje voilà so bu boobaa day gën a métti képp parce que da ngay bëgg a def loo xam ne nii yàlla suñu borom mi ñu bind sax indiwuñu ci àdduna bi ngir di ñu torturer ak di ñu lakkal ak di ñu xatal ak voilà wala ñoo bàyyi rek suñu liberté